maa la bëgg maa la gëm waaye jaraloo ma dara Babacar mënu ko dégg nit ko sopp bëgg ko wóolu ko gëm ko mu jaral la dara te ku am dara te daraja jaralu la dara doo am ca daraja dara Sénégal ñu ngi leen di jaal Sëriñ Mansour mu maam Xalifa Malik borom fa tabbat yadaakum ayyuhal usbatu allati borom daara ji neena tusii'u bi rasmil badri sirril bariyati fu ni jëlee teeku naan saamaam neena mbaa bis bi daa alaa dawme mbaa saa waajiloo teg Sëriñ Mansoor borom ma dikkam ma dem fa sullat yaddaakum bi sama xat asartumoo mina sadri adghaanan ladaykum ka jamrati burdu bi wéet na gàmmu gi wéet na Sëriñ Abdu wéet na ngir demu borom daara ji fa amalukum habat wa daa juhudukum wa isum hayatal muhtadina bi hasrati jàkka yi jooy na jumaa yi wéet na jaraa ji wéet na duudu kenn du wéet na fa antum musii'uuna bihi wa bi diinihi borom daara ji nee na falaa niltumoo fawzan ala su'i niyyati tiijaan yi wéet nan tariixa yi wéet nan Sénégal gi jooy na ngir demu Sëriñ Mansoor borom daara ji te jaratumu antum alayhi bi raslihi borom daara ji nee na ayursamu nuurun laa yutaaqu bi nazrati huwa aljawharu almaknuun wassababu alladi falawlaahu maa kaana alwujuudu bi xalqati wa arwaaxu kulli almuqtadiina bi adat min assaxi anwaaran li kashfi dujunnati Sëriñ Mansoor nee na yonent bi min al anbiyaa wal mursaliina wa gayrihim min al muuminiina ruuxuhu ashru nashati borom daara ji way na yonent min al anbiyaa wal mursaliina wa gayrihim min al muuminiina ruuxuhu ashru nashati faman lam yanal min saxiihi baata mulhidaan wa aasha saqiyan kaafiran kulla da'wati ku jug taxaw yàlla na nga ziyaari yonen fa haazaa rasuulullaahi wassanadu allazi shafaa'atuhu turjaa hadan yawma rahbati fa haazaa rasuulullaahi wassanadu allazi shafaatu turjaadan yawma rahbati baayu Cheikh Tidiane way na yonen fa haazaa rasuulullaahi wassulamu allazi bihi yartaqi abraar sayran li hadrati fa haazaa rasuulun lil bariyati kullihim saadatum wa fawzuhum aynu rahmati baayu jamil way na yonen fa haazaa rasuulullaahi wal akmalu allazi famaa ramaqat aynun sabi'an li raw'ati fa haazaa rasuulullaahi wal manba'u allazi fuyudaatu tajri ilaa yawmi nafhati
baayu Habib way na yonen fa haza rasulun lan taral aynu mislahu min alxalqi walxulqi fa akbaru ayati Abdul Hamid moom mooma woote naan ma xanaa yëgoon ni Soora Mbay si dem na Abdul Hamid si mooma woote naan ma xanaa yëgoon ni Soora Mbay si dem na Abdul Hamid si mooma woote naan ma xanaa yëgoon ni Soora Mbay si dem na Abdul Hamid si mooma woote naan ma xanaa yëgoon ni Soora Mbay si dem na bis ba fajar moom la ma woote naan ma xibaar bi dal kër Maodo Malick tiis na Abdul Hamid si mooma woote naan ma xanaa yëgoon ni Soora Mbay si dem na bis ba fajar moom la ma woote naan ma xibaar bi dal kër Maodo Malick tiis na Abdul Hamid si mooma woote naan ma xanaa yëgoon ni Soora Mbay si dem na amoon na diine am na ngor te maandu xamoon na luy tariixa Cheikh Tidiane Abdul Hamid si mooma woote naan ma xanaa yëgoon ni Soora Mbay si dem na amoon na diine am na ngor te maandu xamoon na luy tariixa Cheikh Tidiane Abdul Hamid si mooma woote naan ma xanaa yëgoon ni Soora Mbay si dem na amoon na diine am na ngor te maandu xamoon na luy tariixa Cheikh Tidiane Abdul Hamid si mooma woote naan ma xanaa yëgoon ni Soora Mbay si dem na pour jutti Waawan Soora Mbay bu teewee day àndandoo njabootu Cheikh Tidiane Abdul Hamid si mooma woote naan ma xanaa yëgoon ni Soora Mbay si dem na pour jutti Waawan Soora Mbay bu teewee day àndandoo njabootu Cheikh Tidiane Abdul
السلطان والجيران يا ربنا ونفعت بالآل وكل مقدر عن الطاعات يا ربنا فاغفر لنا حاجاتي وشر كل حاسد وحاسدا وكيد كل كائد وكائدا ومفسد بالدين والقراءة يا ربنا وموجب الشقاوة وسحت بالله وبالكتاب وبالنبي المصطفى الأوابر أقول بسم الله والمساني وآية الكرسي المعاني وسورة الإخلاص ذي التمجيد وفاض من مات مع التوحيد ومن دعا به على اليقين يلبي ما رمى من المدين مجيب يا مجيب يا مجيب فاقبل دعاء وجل الغريب مجيب يا مجيب يا مجيب فاقبل دعاء وجل الغريب نسألك تسليم بالخطأ والصبر ورداء البلاء بالمصطفى شفيع كل الخلق سبح إله من تقي بالحق أزكى صلاة الله والتسليم على الذي بشر بالتسليم وآله وصحبه وآله وتابعين ثم الأولياء يا ربنا يا مالك الكونين إنا إله الشرف دارين يا ربنا يا مالك الكونين إنا إله الشرف دارين يا ربنا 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 يا مالك الكونين إلى إله شرف دارين أماتنا الله على دين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب آمين آمين استجيب دعانا ولا تعيب سيدنا